asalaamaaleykum mbokk yi ñi ngi am mbégte dalal leen ci seen xibaaru météo di ñëwaat nag ci taw yoo xam ne jot nañ ko nemmeeku ci gox yu bëri ci réew mi démb ci diggu bëccëg gi rawatina nag ci boori sow maanaam Ndakaaru ak li ko wër muy ay daanaka ay dayoo ci milimètres yu bëri yoo xam ne jot nañ ko am démb ci diggu bëccëg gi taw yooyu nag dinañ leen ko wan bu daanaka ci njeexintalu bulletin bi leen li gën a fës nag ci guddik tey gi la jëm nag ba suba mooy taw yi dana wéyandi ci gox yu bëri ci réew mi rawatina nag ci boori bëj Saalum jàpp diggu réew mi rawatina nag booru Sine ak Saalum jëm ci boori littoral bi maanaam diggante côte sud bi Cap Skirring jëm ba boori Banjul jëm ba boori Mbuur ak Dakar mbokk yi li gën a fës ci xibaar yi mooy taw yooyu nga xam ne dañ ko nemmeeku ci gox yu bëri ci réew mi bu ñu xoolee suñu animation satellite dinañ gis asamaan soo xam ne dana bëri niir lool niir yoo xam dana ànd ak taw ci gox yu bëri ci réew mi ay niir na nag yoo xam dina jógee Mali Guinée wala yaan dugg ci biir Sénégal bu ñu xoolee sax ci guddik tey gi la jëm nag ba ëllëg ci suba mbokk yi ay taw la yoo xam ñu ngi koy séntu ci bëj Saalum réew mi diggante Ziguinchor Sédhiou Kolda waaye itam ca Kédougou Tambacounda ak Bakel ci guddik tey gi la waaye itam ay taw yoo xam ñu ngi koy séntu diggante Sine ak Saalum muy Fatick Kaolack Kaffrine ak Petite Côte bi jëm ba boori Ndakaaru ak Thiès li jëm ci boori bëj Gànnaar nag foofu asamaan si dana xaw a dal dana mi nag ay wis wisal yoo xam dinañ ko nemmeeku ca boori Ndar jàpp Podor Louga Linguère jàpp Diourbel ak boori Matam température yi dana dalee ci ñaar fukki degré ak juróom ci boori bëj Saalum ak digg réew mi ñaar fukki degré ak juróom benn ci Ndakaaru jàpp Louga Diourbel jëm ba Linguère ak Podor ñaar fukki degré ak juróom ñaar mooy gën a fës ci température bi gën a kawe ca boori Ndar lay doon muy ñaar fukki degré ak juróom ñaar mbokk yi ëllëg ci àllarba bi asamaan si dana wéy di ami niir muy ay taw yoo xam ne dana ànd ak dënnu ci daanaka réew mi yëpp dana gën a fësee nag ci boori bëj Saalum jàpp diggu réew mi diggante Bawol Sine ak Saalum jëm ba boori Ndakaaru boori bëj Gànnaar gi foofee taw yi dana xaw a gën a néew waaye teewul danañ fa séntu ay taw ci suba ci diggu bëccëg gi température yi dana dale ci ñaar fukki degré juróom ñaar ca Ndakaaru jàpp ñaar fukki degré juróom ñett ci boori Thiès fanweeri degré ak lu teg ci diggante Mbuur Fatick Diourbel Kaffrine ak Kaolack waaye dana doon fanweeri degré ak daanaka fanweeri degré ak ñett jëm ba ñaan fanweeri degré ak juróom la ñuy séntu ci boori bëj Saalum réew mi jàpp boori penku rawatina boori Podor Matam ak Bakel foofe température yi fa lay gën a kawe mbokk yi ci tënk rek taw la yoo xam ne dina wéyandi comme niñ ko gisee fan yii nii yëpp ci goxu réew mi muy ay taw yoo xam ne dana gën a fas yéene nag ci boori bëj Saalum réew mi jàpp diggu réew mi jëm ba boori sow maanaam Petite Côte bi jëm Ndakaaru li ma doon xibaar yi mbokk yi jox leen dig daje ba ëllëg ci xibaar météo jërë ngeen jëf